presse. Mambe Ndiaye. Ay tia bak ba djib na ku djey politique dik Niger bala neex dafa saf mondial te nguur gi dafa deko wote doore faaw ñu xamal ko ni kon fayo koy tass wa dog bu mu gatchi ni ci la tribune ma jallu ñu ben yon nak dañuy ma jele li ñu mom te li ñu mom du len lu sunu démocratie Babacar Diop sala bok neena japp nañu awda te aljuma fukki farax ñaar ci wéru octobre kala indi sedd billet bo mu doxon tu fekk len fa ñuy ayé mu di place Washington wa dog bu mu gatchi gi neena ñu dé dan xaf nañu nak ñu ngay dan xaf nguur gi di len xamal ni bi la doxum ñaxtu jema di encadré ko ba do am ben débordement mo gëna yomb ngir di waye lu ko moy rek ci fantasy ro fassante ci kim lay muju ñaar ñu nekkon ci fantasy ro te seen ñoon ji sa dox tanki jamm mo direct farawad ndiak abdoulaye wad ak wayam ji di maître madi kenya yotul 24 heures tek ci kon observateur yi la yene kay de ñu ngay xamne ni kon abdou bara doli mbacke mu nga say dox tanki jamm lamu ci xamne du len luddul alkali masamba mi de di abdoulaye wad nopi na ngir jël lepp tek ko ci souf waye nak maître madi kenya famu tekkon ab tankam jappandu fa waccu ko ben yoon candidat lay doon tay de te gisul len lu koy téré ay tia bak ba jibna ku jek politique dik niger bala neex dafa saf mondial te nguur gi dafa de ko wote doore faaw ñu xamal ko ni kon fayo koy tass wa dog bu mu gatchi ni ci la tribune ma jallu ñu ben yon nak dañuy ma jele li ñu mom te li ñu mom du len lu sunu démocratie Babacar Diop sala bok neena japp nañu awda te aljuma fukki farax ñaar ci wéru octobre kala indi sedd billet bo mu doxon tu fekk len fa ñuy ayé mu di place Washington wa dog bu mu gatchi gi neena ñu dé dan xaf nañu nak ñu ngay dan xaf nguur gi di len xamal ni bi la doxum ñaxtu jema di encadré ko ba do am ben débordement mo gëna yomb ngir di ko ayé lu ko moy rek ci fantasy ro fassante ci kim lay muju ñaar ñu nekkon ci fantasy ro te seen ñoon ji dox tanki jamm mo direct farawad ndiak abdoulaye wad ak wayam ji di maître madi kenya yotul 24 heures tek ci kon observateur yi la yene kay de ñu ngay xamne ni kon abdou bara doli mbacke mu nga say dox tanki jamm lamu ci xamne du len luddul alkali masamba mi de di abdoulaye wad nopi na ngir jël lepp tek ko ci souf waye nak maître madi kenya famu tekkon ab tankam jafandu fa waccu ko ben yoon candidat lay doon tay de te gisul len lu koy téré laaj ba kon samp na andi kan moy wutu maître madi kenya ci bop groupe parlementaire ba bara doli mbacke neena lolou de khalim general kulu pds mom rek mo yor tontu la ndax moko xam lañu xam te direct fo def sab jangat mo direk ciowlu ci bir parti democratique sénégalais yag na rande gañi diko sétane nak batay ji mu yegg ci grawali gi yene kay bi néna lepp nak ñi rek la ñi nga xamne ñoy kangam parti bi ñi nga xamne ñoy kangami parti bi wa dama ne ñi ané fu ñu nekkon rek bu abdoulaye wad mi di xalal dom ja place ni mom rek la budul mom du don kenen yene kay bi yamusa néna ané ñi nga xamne ñofi nekkon 74 ba légui ané fu ñu nekkon bu abdoulaye wad di jël parti démocratique sénégalais bi di ko santélé wad kon nak bi bo ñu xamne lu jitt ndiak ñom ñoñe ño di ndiak ba nopi nak tay ji ciol parti démocratique sénégalais fi mu tollu cioli sakkan lol ñu sañ ko mutu walé melni ku sañu taw wax réew mi quotidien ni tié bo ñu xamné nak wax jot na ndax parti démocratique sénégalais mi dé tay ji su doon gal bu teumb mané sañu wax ni tambali na jël ndox té ñawar as gal ga ñu ngacc seeni loxo tié bo ñu xamné lay yott parti démocratique sénégalais mi dé Ibrahima Sène PDT la bok ci réew mi quotidien néna du lén lu dul tass ndax bu ñu jémé rek yaq élection yi nan dañuy tal dëkk bi tié bo ñu xamné parti démocratique sénégalais bi dé dem ci yalla lay doon fofé lay doxé tass fatass kay di xéñ ak tagaliko modi di gënte Youssou Ndour ak président Macky Sall Omar Faye leral askan wi ni ci exclusif ndekete yon nak le yeungal wa GFM groupe Fejmer wala groupe Futur Media sa palé bala bawo te mbir ye kat mu ngay tambalé feñ ben par ben laaj ma gannaaw nak yene ci demuk ci ay kangam ñu nekkon ci groupe de presse ba jappelé ne kon wa palé ba ñu ngay gëstu nak ak liñ ba ani fan la Youssou Ndour mi Ndour wa limber gan jëlé ko par ba nga xamné rek mom la taxawalé TFM doy seuk nak ngir Youssou Ndour momi télé kon rek fegu ndax mënu ta xaar ba ñu wicce ay loxom diko nak dakh ci ndabal APR bi lamu def mom Ndour wa limber gan du len dul bankay yo xom fu gay tankam daadi tambalé sétan ndax parrainage bi dé doxu sa waxu sa yeklu sa ñe yeklu kay tañu jox leen nopp bon ba modi rek wa site ju secrétaire syndicat ba nga xamné mo ëmb ñay liggéey ci walum yoon site quotidien néna 72 heures lañu sumbu wa wa mom lañu sumbat dé ñetti fan yi nga xamné dañ koy bank seeni yoxo mbolém audience bu ñu am dañ koy renvoyer keuyit mom wut ke sa tribunal ba jappalé lañu la woññi le quotidien ni askan wi ci bopam ñoo ci rek na ra son ma gess sur sa ma di katch fatou douanier bi di cheikh saxo yene kay bi néna ba demba ci 19 heures dé amul kenn ku ñu tek loxo yene kay bi yemu sa ndax néna soxna am sa won té mo am ñuy lam lam kon mom mo rek digle fatou bakken nga amna lu ko metti lol nak ba tax momi dana dugal plainte nga setal abderam kanen kanu rek fat te ñepp xamne kon ki xaru dañu ko fat libération neena mariama sagne la dan wuyo dem mom responsable passé veuwone enquête ba tambali na roté nak la ja feñagum di len lu ñaar ñaka sokki tek nañu len loxo enquête ba lam wax batay de modi ñaar ñi dañ doon jema sakku ki di mariama sar soxna sa doon sa defanteex ñom ak yuuxu lol motax ñu xoj ko ba mu sédé seeni loxo doxé fa fatou bakken gi melni tul leex mala ci réew mi Samsung, bien d'y n'y a rien téléchargé, application.